ce qui veut dire que mën na ni parce que dama gis sànq ministre de l'intérieur di ko wax naan dafa dem Arabie Saoudite gis fa benn genre musée boo xam ni musée islamique la fa nekk yéeme mu demander roi bi pour ñu defal ko musée bu mel noonu ci Sénégal ndax mais Sénégal am na leneen lu mu tal lu dul musée yonent bi li ñuy dunde ci moom duñ ko jaar ci musée ndax li xew nii yonent bi ko Maodo di sonne Serigne Touba di ko sonne mais boobu ñoom xamuñu woon luy musée seen yitte rek ak seen taxawaay la ñu def ba nit ñi yegg fi ñu yegg tey waaw ba tax na kon nag bu ñu bëggee nax nit ñi di ko jaar fii ak wax yu kenn xamul doxul moo tax jël naa ay disposition fontu baaxul parce que loolu Mimi Touré wax ni bu ñu accepter candidature Amadou Ba booy ba ñu jàpp ni accepté nañu 3e mandat bu Macky Sall. Elle a parfaitement raison ba tax na kon nag duggaguma woon ci biir yëf yi mais bay boo ngeen pare waaw parce que fontu baaxul on en a assez waaw pare leen daa wax sëriñ si fii yëpp lu ñu jàng naa ko waaw te ëpp ñu may taalibe nag waaw bu ko defee kon nag bu subaa dinaa leen wax ñun fi ñu jëm sur le plan politique ak nan la ñuy pare sunu élection ak nag nan la ñuy ñafante ma wax leen ko waaw ngeen baal ma du ñàkk teggin du dara waaw du ñàkk teggin du dara dafay am koo xam ne bu yeggee fenn fi waxal ak moom ci dimension bi nga mën a wax ak moom waaw ndax loolu rek la mën dégg waaw bu ko defee kon nag nañu organiser wu te nañu bàyyi xel suñu bopp waaw xam naa mbokkuma ndeysaan ñu ngi seet fu ne di ko jaar pour nuñ ko bloqué mais xamuñu ne man mën naa ko yóbbaale Sonko mën naa ko yóbbaale waaw